ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi ñu ngi sant Serigne Touba bu baax a baax a baax sant koo xamante ne am na tàmbalikaay mais amul yemukaay di sant Cheikh Mouhamadul Mountakha ndax bis bi muy jub si sëñ bi ni mu ko baaxoo di defee noonu la ko defee ànd ak njaboot gi dem ci Cheikh Mouhamadul Mountakha sàkku ci moom ndigal ndax bu ko Cheikh Mouhamadul Mountakha ne woon bis bi bu mu am dootul amati ndax kuy këru ndigal ndax fii ndigal la fi tooge ni mu ko yàgg di waxe ndax yéen ñëpp li ngeen faral wax jërul ma di ci jaaraat dëkk bi Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul moo ko sanc bi mu ko sancee dem ci géej gi dëkk bi gentoon na su ma juumul lu mat 60 ans sëñ Fallu ca wilaayeem gu réy ga bi mu liggéeyee jumaay Tuubaa ba jumaay Tuubaa sotti mu ne damay dem yeesalaat dëkk ba nga xamante ni fa lañ ma dénk woon yàlla ak yonent bi ak sëñ Ceerno Birahim bi mu ñëwee yeesalaat ko mu jox ko rakkam ju baax jooju ndax nee nañ Cheikh Mamadou Fall daan wax naan fu Serigne Touba amem Cheikh Anta man sëñ Fallu am naa fam Cheikh Thiorro ndax nit ñi lañu war a xam te ñu bëri réere ko mooy Serigne Touba ak Serigne Cheikh Absa ñoo bokk sëñ Mor Anta Sali sëñ Touba ak wilaayaam ci ay rakkam nga koy xoole amul benn rakkam bu ko opposé wu bi mu wootee rakkam yépp ànd ak moom lépp lu Serigne Touba am ay rakkam la ci njëkk a tibbal wala mujjee tibbal kenn Serigne Cheikh Thiorro doon doomi Serigne Cheikh Absa ba pare wàllu buur gi du ma ci dikkaat lam ca doon Sénégal yépp xam nañ ko mais li ko gënaloon te nga xamante ne moo nekkoon feerteem mooy doon taalibeb Cheikh Mouhamadou Fadal doon taalibeb Cheikh Mouhamadou Fadal boobu yëmu ci woon bi fi Serigne Fallou jógee li muy jur Serigne Modou Boussa Dieng mus la toog ak sëñ Modou Boussa Dieng ci kaw lal li muy jur alaaji Cheikh Oumy Mbakkeem Cheikh Mamadou Fadal mais musa toog ak moom ci kaw lal alaaji Serigne Tako mi ngi ne moo wax léegi ñoom ñëpp Serigne Cheikh Thiorro moo leen yar kon foofu Serigne Cheikh Thiorro nekkoon fa la ak njabootam nekk ba tey jii ñu waxe mooy doon taalibeb Serigne Touba doon taalibeb Cheikh Mamadou Fadal mais démb ak barkaat démb njabootu Serigne Cheikh Thiorro kenn musu leen a moom te kenn du leen moom bu àddunay tukki maam Cheikh Thiorro daana wax naan amuk taalibe ak ñàkk fayda bu kenn jaawale am nañ tagte may ñàkkuñu fayda kon Serigne Tako ak alaaji Cheikh Mbay ci comité de organisation bi njabootu Serigne Cheikh Thiorro amuñu seen fay ndax kër sëñ Fall li muy rëy yéene fay sunub cër kon ñi ngi sant ñëpp ci turu Serigne Cheikh Diorel ba ci Baye Serigne Mbacke borom baax mi nga xam ne mooy caatu Serigne Cheikh Thiorro njabootu Serigne Fall amuñu seen fay ndax gunge ngeen ñu taxawu ngeen ñu kon kaddu yi ngërëm la woon lu jëm ci foofu kon membre gouvernement bi su ma tàmbalee ci ñoom mën naa fee guddal sama temps lool ndax am na ci loo xam ne rek wax la ndax dëkk bi ku fi ñëw di nga xam ne gouvernement bi taxawu nañ ko may leeral tuuti historique dëkk bii dëkk bu yàgg ànd ak gouvernement la ndax Serigne Cheikh Diorel Mbacké mi ngi nii ku gore la alaaji Serigne Tako ñu ngi leen sàkku ngeen ñaanalal ñu ko ndax am kilifa ba am kilifa neex am kilifa gu jub moo ci gën ñun yàlla dañoo dimbale ñun njaboot Serigne Cheikh Thiorro ñu am kilifa gu jub kilifa goo xamante ni ci jaar-jaaram kenn ku ci am looy xebet amut ndax bu ñu yàlla dimbale woon ñu am yenn kilifa yi tey jii du ñu résister li ñu mën a résister nii kon ñu ngi ñaan ngeen ñaanalal ñu ko suñu borom bàyyi ko fi ba lim yéene ci njaboot Serigne Cheikh Thiorro gi suñu borom mottali ko li ma waxaat léegi ci historique bi laay dellusiwaat en 2009 wala 2008 bi ñu fa waree indi courant bi dañ koo jàddaloon yóbbuwaat ko ci geneen Mbàkke Bari jamono yooyu président Macky Sall mii moo nekk ministre de l'énergie Serigne Cheikh Diorel leeral ko mu ne ko loolu nu mu mën a nekk balaa courant dëkk boobu tàkk courant Mbàkke Bari dina tàkk ba pare kon Macky Sall bu dee am na jenn jëf ju baax ju mas a jëfal Mbàkke Bari jëf jooju la woon ñu téyee courant boobu ba courant Mbàkke Bari tàkk Serigne Cheikh Diorel ne ko jëfal nga Serigne Touba mais Serigne Touba dina la fay ñeenti at lañ ci teg Macky Sall dégg président de la République Sénégal taal gi mu taaloon courant Mbàkke Bari wér na ma wér yàlla moo ko def président de la République Sénégal awma ci lu ma ci sikk sàkk kon président de la République son excellence président Bassirou Diomaye Faye bu jëlee réew mi ñetti weer mu def fi lu toll nii mu fi def ñun bàyyi nañ ko Sëñ Touba waaw ñun duñu wax dara Sëñ Touba lañ koy bàyyil président Ousmane Sonko damaa wax ju am solo mu ne man su ma nit jëfalee dara damay xool sama kaw ba ci suuf lan laa ko defal mu tax mu war maa defal lii su ma xoolee ne yàlla rek a tax mu defal ma ko dama koy bàyyi yàlla sama wax du ci bërinti El Malick Ndiaye li président Diomaye di am yéene premier ministre Sonko di am yéene bu la neexoon lii du am ndax boo ko gàllankooroon mu gàllankoor mais xam nga ne fii doom nga fi sët nga fi jarbaat nga fi taalibe nga fi
te jëf ji li muy rëy di ñu neex mooy yow mi ko def doo taalibe Serigne Touba am nga feneen foo jokk feneen foo yaakaar. ki ñu xañoon lii taalibe Serigne Touba la ki ñu xañoon lii taalibe Serigne Touba la wax naa ko Assemblée nationale ñëpp di dégg kon yow liñ naan jubal jubbanti yéen ci loolu ngeen nekk ndax lii lu extraordinaire ne wu fi dëkk yi wër Jolof yëpp tëli nañ ko ba tëli seen wanag kon yéen boo leen xoolee loolu ñun ñu ànd ak yéen di xeex ñu xañ ñu ko ngeen ñëw ne di ngeen réparé loolu ñun njaboot Serigne Cheikh Thiorro sant nañ leen ci mais liñ leen ci sant Serigne Mountakha moo leen ci gën a sant ndax jëf ji kuy ab murit boo ci kontaanul sa diggante Serigne Touba war nga ko seetaat waaw jëf ji kuy ab murit boo ci kontaanul sa diggante Serigne Touba war nga cee kontaan kon monsieur le ministre El Hadj Malick Ndiaye yaag délégation bi nga àndal Serigne bi nee na mi ngi leen sant goo xamante ni am na tàmbalikaay mais amul yemukaay di la yóbbante ci son excellence président de la République Bassirou Diomaye ak premier ministre am ak membre gouvernement bi yëpp tey bu Mbàkke Bari bu fi musiba xewoon président Diomaye bu xëyee du am ku mu yónni ndax mbooleen lu am ñu ngi fii ci Mbàkke Bari kon loolu yëg ngeen bis bi considéré ngeen kër gi kon ñun li taxoon ñu doon xeex rëccuñ ko li ma wax léegi ci salle bi ñuy ànd ak yéen di leen jàppale sakk wuñ woon boo leen nee ba am li ngeen bëgg ngeen am loolu ñuy fayee ñun réew mi taxoon ñuy xeex te li xewoon bu xewaatoon ñu def li ñu defaatoon dala lu ñuy regretté amuñu ko kon ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm sëriñ bi nee na li mu yéene woon ëpp na lii mais mi ngi sant njabootu sëriñ Touba gi yëpp ndax fii këru taalibe la sëñ Cheikh Thiorro li mu daan dénkaane mooy seen dara bu mu génn kër sëñ Fallu kër sëñ Cheikh Thiorro lu fi génn kër sëñ Fallu amul suñu lépp kër sëñ Fallu la te dañ cee feer nag ndax sëñ Fallu mi ñu féetaloon moom xam na kan mooy sëñ Cheikh Thiorro ba jox na ko lim yelloo ndax dëkk bii dëkkub sëriñ Touba la bu ko toftalee sëñ Cheikh Thiorro mooy xam na ne kii am naw leen loon futtee ko woon jaayeen ak njuréelam jënd ko ak taalibeem kon ñun njabootu sëñ Cheikh Thiorro amuñ fayu waa kër sëñ Fallu loolu moom maa ngi koy wax ci turu sëriñ Cheikh Jorel ba ci Baye Sëriñ Mbacké mi xam ne mooy caatum sëñ Cheikh Thiorro ñun njaboot sëñ Cheikh Thiorro sant nañu waa kër sëñ Fallu bu baax a baax a baax ndax xam nañ lan la ñuy posé ci ñun ndax lii coow lii rëy nag taalibe bu toll ne sëñ Cheikh Thiorro ci njaboot sëriñ Touba gi sëñ Fallu rek ko am li sëñ Cheikh Thiorro defal sëñ Fallu maam Thierno Birahim lañ xamal ku ko defal sëñ Touba amul bokk ak nit bàyyi di tërbiyewu ko waxuma la jébbalu ci moom de jébbalu aada yi mooy xalifa sëñ Touba jóge na fi nga dem jaayante ki fi toll sëñ Touba sëñ Cheikh Thiorro dafa nekkoon dongab tërbiyewu sëñ Fallu ñaqal sëñ Fallu ba sëñ Fallu ne ko gërëm naa la bi ko sëñ Fallu gërëmee këram leen toog kër sëñ Fallu mosu faa jële boorub ceeb këram la toog di dund bu ko sëñ Fallu soxlaa mu woolu ko mu dem fekk ko fa ci loolu la njaboot sëñ Cheikh Thiorro gi yëpp nekk ndax li coow li rëy bi ma commencé politique mosumaa gis ku bokk ci njaboot sëñ Cheikh Thiorro ku gouvernement bi fay xaalis nga gën opposé wu ma te xoolal njaboot yi politique ñi sant Mbàkke ñëpp ku ci nekk état bi samp na fa ñaari nit ñuy saagante gu dégg bëccëg loolu amut njaboot sëñ Cheikh Thiorro vérifier loolu li tax ñu may ko mooy ngor ak dignité ak deret ju baax kon ñun fi ñu juddoo xam nañ ko baax ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp kon sëñ bi nee na li mu yéene woon ëpp na loolu moo nekkoon kàddu yi wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf jërëjëf Mbacké Balla wax ji am na solo lool